xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. mbokki Jàmbaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb tey nag maa ngi biir Kër Massar benn quartier bi ñuy wax Alaaji Paate ñëw jël si benn xale benn espoir benn yaakaaru làmb muy Lac Rose numéro 2 Lac Rose numéro 2 bokk ci espoiru làmb yi bokk ci yaakaaru làmb yi ñu bëree bëri du ko bàyyi xel waaye mu am journée boo xamante ni ñu ngi naan 2024 2025 Modou Baye Fall moom moo ko taxawal moom moo production waaye nag mu ciy bëre xale boo xamante ni doomu Géejawaay la muy Tonn Siteu sax ñu bëri nag moo may chance ki nga xamante ni mooy Lac Rose ñu bëri ne Lac Rose dafa liggéey ba fekk si ko ci yoon bi looloo indi polémique bi ba tax na tey mu ñëw fekk ko fi nga xamante ni fi lay faral di sañsee di fi sol ay tuwéy di fi sol ay close yu doy waar pàcc yi tabar fakal la tey nag moo tax mu ñëw delsi ko parce que day waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu làmb doomu Kër Massar maa ngi la ziar Lac Rose. yaa ñu ngi ziar bu baax Ndiaga ziar gaa yëpp ginnaaw yi sant yaa jiw si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant sama gaay Madar Sock maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama gaay Amet di sant bu baax a baax di sant waa Kër Massar yëpp di bëgg ñëpp waa. tey fi ma ñëw fekk si la dafa mel ni miin nga place bi nu mel. waaw souvent nga gis na nga aligné lu rafet. tabaarkalla macha allah wala say face to face. dafa mel ni fii ngay jaar. waaw loolu de sant waale place bi aussi pour gars yi ko xam. waaw loolu leer place bi xam nga rek sama waaye ko moom sama deret xam nga Matar sama waay la Matar Sock xam nga fii moom bu ma ñëwee daanaka fii li may sol yëpp fii laa koy jëlee quoi. lu may demee saal li may sañse di génn yëpp fii laa koy solee quoi te rawatina mu nekk Alaaji Paate fii xam nga di jàppale mbër yi fii artistes yi ku siy génn rek fii ngay jaar xam nga mu jox la ay sañse def ak yow xam nga lu baax. nga génn moo loolu. sañse yu baax yi daal moo ciy jàppale gars yi moo tax bu may ñëw stade nu ma neex laay mel quoi. ndeysaan loolu ñi nga xamante ni bëgg nañ ñëw ci place bi boo leen doon tegtal loo leen di wax. waaw Alaaji Paate la nekkee rek. si diggi dëkk bi nag. biir Alaaji Paate boo ñëwee ba si garage Alaaji Paate bi rek. foo laajte place bu Matar Sock di nga si gi nga ko gis incha allah. boo ñëwee da ngeen defal lu baax a baax. am sañse yu rafet. fii am na lépp am na dàll. waaw fii 43 45. am na lépp fii waaw fii am na lépp ma si wax gars yi ñu ñëw bu baax jàpp si rawatina mbëru Kër Massar yi. mbëru Kër Massar yi ni ñu ñëw fii di xool si yu baax yi xam nga. mooy la boo ñëwee Matar Sock da si defal xéewal. nga moom boo duggee arène nationale nu la neex ngay doxee nu la neex xam nga lu waaye wax nga dugg si. voilà noonu la demee jàgga fii am na lépp. fii am na ay dàll am na débardeur am na t-shirt big size yaa ngi fi tout lépp mu ngi fi quoi. xam nga xaaf yaa ngi fi tout. fii loo bëgg débardeur yi xam nga. voilà ak été bi nii tamit. seddaay baa ngi ñëw nii décembre bi. na si gars yi ñëw xam nga xool si Matar Sock mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. jàmbaar la quoi ndaw la xam nga di bay waaram rawatina fi mu dëkk. biir Alaaji Paate. ñun namuñu dara ñun lu ñu mel nag Matar la quoi lu ñu sol mu rafet moom la quoi. na si gars yi ñëw jàpp bu baax a baax a baax. en tout cas am na solo comme ni mu leen ko waxee rek ngeen ñëw seet si ko ci nu mu gën a gaawee. Matar Sock tabarfakalla mi ngi fii ci Kër Massar Alaaji Paate. numéro moom lañ leen di jox noonu ci suuf képp ku ko ci woo rek nee naa la foo mënti nekk rek dina la indil sa dàll mbaa nga ñëw xool dàll bu la neex nga daal di koy jël ndax nee naa la def yaramu neen ci réew mi. jeex na ak Matar loolu du mën a ñàkk. zone la dëgg naa jël ay dërëm ak ñaar dërëm investir ko ci lu mel ci lu mel. waa Kër Massar ñëw leen ngeen ñëw jàpp ci gars yi daan jéggaane ay Dakar ak Petersen am na biir Alaaji Paate ginnaaw loolu bu mu wéyee nga dëkk man bis boo xamante ni amagul date fixe sa digganteeg Tonn Siteu est-ce que mën nga ne wax taxawal combat bi yan jafe-jafe moo ci amoon ndax dégg naa est-ce que dema woon bay bëgg a delloo avance bi non même pas Tonn Siteu xëy na méttiwul quoi waaw dama jàpp ne dañoo bokk yoon bi rek ñu war a bëre quoi te donc fa laa jógee woon quoi Géejawaay bu ma juumu sama sortie bu mu juum falaa ko defee ikiri waalo falaa ko defee woon quoi falaa ko defee woon quoi kon donc xëy na du métti quoi ñoom ñooy ñëwaat rek waaw bu ñëwaatee fekkaat fi li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi rek incha allah est-ce que taxawal combat bi yomboon na non jafewul nag ndax parce que proposé nañ ma fi ay adversaires yu bari quoi mais après à la fin dañuy daw génnaat mais Tonn Siteu moom méttiwul métti yooyu quoi ndax Matar Ndiaye sama nijaay xam nga moom
kaddu gi ba mu wàccee kàddoom rek daanaka après métteetul quoi Modou Baye Fall tamit do si ay jéego yu baax a baax a baax ba ma jógee sama combat ba léegi après mu ngi gëstu pour wutal ma adversaire xam nga ba après ñu mujjee si Tonn Siteu xam nga ma ko siy sant tamit bu baax a baax Modou Baye Fall quoi moom jàmbaar la mu ngi siy jàpp trop. Tonn Siteu di bëri di champion gis nga ko yàggul dara bu bëre ki nga xamante ni. mooy Modou Feugeula. ak ni Modou Feugeula mel ci dayoo. doole. mu résister ko jàpp ko duma ko daan ko est-ce que bi ngay dugg ci moom tàggu nga say mbokk. waaw ba làmb la rek damay naan làmb la rek xam nga ñun ñëpp dañ amaana dañoo bokk yoon bi rek man ñooñu ñuy wax na ay Modou Feugeula ak xam nga yeneen gaayam daan ay Boy Waalo yooyu yëpp ñoo bokk yoon bi rek mais bii du yooyu quoi. bii du yooyu waaw bi na taxaw dëgër rek noonu la demee man damay naan amaana xam nga ñeneen bokk sama yoon rek njaga war na sëñ Tuubaa mais du maa ñii sax dama teg sama bët fu sori fu ma war a yegg si làmb waaw du maag bërëde yi nii war na sëñ Tuubaa du maag ñii waaw te Tonn Siteu moom ma koy wax moom milieu bi da ko fi bàyyi waaw nante bu xonet la ak sëñ Bamba moom nante bu xonet la te nante bu xonet day moytu xam nga débutant bi soog a door nekk si yoon mooy dara fii mooy loolee fii duñu mooy dara. en tout cas jël nga combat boo xamante ni sax boo xoolee ci ñuy analyser favori bi yëpp ñu ngi ko jox ki nga xamante ni mooy Tonn Siteu su ma juumul mun na la yaakaar naa moo la jiitu ci làmb. dëgg la mu may la chance tey bëri ak yow. dëgg la bu daan moo Feugeula. waaw bëri doon nañ foog nga bëri keneen waaye xale bi nga daan. moo la permettre nga bëri ak moom parce que sa combat bi nga ñàkk. sa digganteeg armée bu. armée Dieye. ñu ne Lac Rose amaat na combat dafa war a fay bor. kut nga ñëw jël sa adversaire manœuvre daan ko. ñu bëri ne est-ce que mënoo woon a jël combat boo xam ne da ngay gën a relancer waat sa carrière gën a relancer waat say victoire. par rapport ak bi nga jël. man bëgguma lu yomb man chaque jour rek damay bëgg mu may waay si terrain bi ñu ne tey Lac Rose tey dañ koy rey. tey lay dee man chaque jour rek man noonu la am ba may jël Jules Diène ñëpp loolu lañ ma woon. dañ jël favori bàyyi ko ak Jules Diène mais man loolu dawul sama yaram man licenciaire géew ko man xam naa li fa ne du ma fa gan. man du ma fa dugg di maas wala may bàyyi xel dara si ku may c'est-à-dire nii affaire de góor la rek waaw dañuy jëflante rek waaw te yàlla noppi na quoi da sëñ Bàmb nit ki li nga war a am rek ngay am noonu la demee nag waaw licenciaire fulla ak fayda lépp dañ ko fay joxe waaw bu ñu simmee ko suñuy supporter du ñu xool na cam waaw avant tout quoi saa su ne ñu ngi si di jaayante bu baax a baax a baax mais yàlla baax na yàlla mottali rek. mais lan lañ mën a xaar sa diggante ak sa adversaire ci côté xeex côté bëri. si lépp ñu ngi si côté yëpp ñu ngi koy waaj ak suñuy mbooxu waaw bi contrat bi wàccee ñu ne ñoo Tonn Siteu la ñu ngi waaj bu baax a baax a baax a baax a baax ak suñuy mbooxu saa ñu xëyee ñu ngi si li ñu war ñu ngi si ñu ngi matinaalu bu ngoonee ñu ngi tërëne ji. yëg nga ni moom lañ jox favori. non mais man ñi may bëreel ñëpp xaaj bi yëpp moom ñoom la ñuy jox favori. bi may bëreeg kii nii mu tuddati sax bi may bëreeg kii nii bawol bi. kan la waay. bi may bëreeg bawol bi armée bu ndawraan. armée bu ndawraan. ñu bëri jox ñu woon favori. yàlla suturaal ma si. may bëreeg yanda bu sa ñaambur kenn joxu ma woon favori. yàlla suturaal ma ñëwaat ti keroog maag sa waay nu mu tuddati sax. Jules Diène. maag Jules Diène kenn joxu ma favori. mais yàlla baax na. waaw maa ngi si Tonn Siteu mu demee waat noonu. yàlla baax na. dara dama si gën a nekk rek. waaw loolu dama may gën a yokk jom rek. man loolu laay bëgg. waaw ñu man saa su ne rek bu may waa si terrain bi nee nañ tey leen rayet Lac Rose rek man loolu moo may gënal quoi. mais waa Guédiawaye ñu ne doonte dugg nga fa am fa ndam waaye xam nañ la parce que gis nañ say combat yu bëri. da ngay forcer action. da nga bëgg bëri spectacle te loolu duñ la ko may parce que ñoom ku leen xam ni. loo leen may ñu jël te duñ la may dara. waaw baax na yàlla baax na. ci côté boobu noonu. yàlla baax na. xam nga sa adversaire day bëri bay raam. waaw man ko yaakaar ni daan na yow. nu mu def day tëdd incha allah. te koo ma moom nu mu mun di def. day tëdd na waaj ak ay mboqam Tonn Siteu waaw. dawul sax suñu yaram. nante bu xonet la amagul dat.
waaw ñuy ñaan yàlla tamit na ma Modou Baye Fall mu jéem a gëstu si loolu bu baax a baax. waaw mu taxaw si date bi bu baax a baax. ñun buñ ko mënoon am ni sax suba sax du ñuy gën a si décembre bi sax du ñuy gën a waaw décembre bi mun ko féete ko waa. diggante Alaaji Paate Kër waaw Massar géejawaay ak géejawaay. yeah. en tout cas combat derby la parce que géejawaay Kër Massar yàgg nañ daje. ci ay combat sopp ay combat yu neex. tey nga ñëw gën a taxaw ci loolu dëggal ci sa bopp. ñu gis Alaaji Paate lamb mobilisation daf fi am mais jàppale bi xaw fi des. lan mooy problème mu Alaaji Paate Lac Rose buy jóg. mobilisation bu doy waar dañuy taxaw. ma gis say supporter ñu ne lay dem stade. liñ fi bàyyi moo koy ëpp ngir ñàkk ay moyens. ci taxawaay bi autorité yi bonne volontaire yi nan la ñu taxawee ci côté. waaw parce que jàppale bi fii tamit xam nga demeewu noonu mais man damay naan Kër Massar. amaana xëy na tey bu ñu am na noo xam ne bu ñu ko taxawee woon tey ñun dañu rafle si benn côté bi quoi. ndax Kër Massar fii nii bari na ay ndaanaan yu fi nekk yoo xamante ne daanaka bàyyi nañ seen waar si làmb. ñoo leen di bàyyi xel si làmb. mais xam nga la mooy mbir mi. amaana ñenn ñi dañuy am complexe wax ci Kër Massar mbaru Kër Massar yi te xëy na loolu mun na ñaax bëri na ñoo xamante ne tey wane nañ fi seen bàyyi nañ seen waar ci làmb ba ñu ngi leen di bàyyi xel ci làmb jox nañ nopp gars yi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax mais lu tax mënuñu jàppale champion yi nekk Kër Massar fii ay jàmbaar ñoo fi nekk ay boo yoo xamante ne ñun xam nga la moo ñu war ñun di góorgóorlu di am ndam yàlla duñu suturaal ñuy daan ndax fii dafa metti banlieue bi boo daanoo da ngay xëyaat ñëwaat ñu joxaat la combat nga ñëwaat nga daanuwaat ñu ñëwaat même mais fii nii yàlla nañu yàlla di suturaal rek mais fii waroo di ñàkk fii boo génnee da nga war a joxe lépp ba keroog yàlla xam nga yàlla di ñëw ko waa ndax côté bi dafa metti fii dafa tar trop ci làmb war na sëñtu waa mais yàlla baax na ndax parce que amaana sax mun naa ne yeneen milieux yi ñoom dañuy am ñoo xam ne dañ leen di waxal tey mbëri yëpp ñeneen dañu am ñoo xamante ne ay bàjjanu làmb am nañ fi ay journaliste xam nga ñi am fi ay nijaayu làmb ñi am fi ay promoteur xam nga rek voilà am ñu leen di nekkal ci plateau yeeg voilà yooyu noonu ñun amuñu loolu noonu ñun am nañ ko sax côté bii ni mais ñeneen dañuy am complexe pour di wax si mbëru Kër Massar daw laaxu te loolu dañ ko war a bàyyi ñu jéem a génn jàpp si mbëru Kër Massar yi tey boo waxalee tey benn Liss Ndiago wala nga waxal benn Pokola ñeneen ay génn tontu la Liss du wax Pokola du wax ñeneen ñooy génn wax ak yow comprendre mais fii amuñu loolu barki Démo Ndiaye sama sortie bu mujj dama génn bëre daan mais ay journaliste ñoo taxaw di ko jéem a saltal di jéem a saltal sama ndam ba ma ci waxee ba mu yegg si moom journaliste dama ko woo téléphone du ma ko nëbb Fatma Dia dama ko woo téléphone mu coupé ma yaa ngi dégg ma envoyé ko message ñu wax ay wax yu ñagas ay mbër yu ñuy wax ay mbëru Kër Massar yu mag ñoom ñooy tourné waat di ma woon am waroo waxee nii wala nii nga war a waxee wala nii nga te loolu du yoon te doonte yow yaa ngi sa dëgg te maa ngi sama dëgg yow ngay def sa direct ma daan nga taxaw wax lu la neex naan ay est-ce que toogul est-ce que deful nii loolu doyu la nga xëyaat suba waaw est-ce que du def recours waaw nga xëyaat yow nga xëyaat suba loolu doyu la nga dem seedi ji sama adversaire te moom moo daanu yow naan ko xam nga da ngay def recours waaw yow doo arbitre sama bu dul woon Matar Ndiaye amaana dañuy yegg fu sori man ak moom di capturer ay vidéo TikTok di ko envoyé ay nitu làmb di ma jaxase ak ay nitu làmb te man liggéey moom andi si làmb bu dul woon ay Modou Baye Fall laa si waxal ay Matar Ndiaye bu dul woon ñooñu noonu amaana man ak moom dañuy sori ndax parce que xam nga direct la toog sama mbokk yëpp a ngi seedaan international ñëpp di seedaan nga yor sa télé comprendre di am foo féetee loolu du cëru journaliste bu njëkk ba danaan am mbërëm mais da koy làq mais léegi lamb kenn xamul lu mu doon léegi da ngay am sa mbër sax yow nga journaliste yow nga koy xàllal di xool nu mu rafet géejawaale dëgg yëmbal la dëgg magam Amadia moo njëkk moom sama premier combat Amadia moom ko jox magam magu Fatma Dia mais yow ki nga doon bëre ikiri waalo la de. ikiri waalo ne kon loolu waru ko. kon enjeu bi mooy te moom magam. waaw muy Papa Dia ikiri waalo la ne. waaw xëy na tamit dëkk yëmbal wala buur. waaw xëy na tamit loolu la ay affaire de Papa Dia waa ikiri waalo ak yooyu noonu mais yooyu waru ko moom na xam ne ñin dañoo ñëw si làmb ji pour liggéey pour teral suñuy waajur. gis nga Jules Diène ni mu ñëwee. pour di jéem a wut lu mu am pour yóbbu seen kër man noonu laa ñëwee pour di wut lu ma yóbbu suñu kër. na yemale ñu xool nu mu rafetee. donc tey am la ak ñaax. comprendre Jules Diène ñëw na suñu borom xañ na ko may na ma moom na ma koy yéene mais bi ma daanee bi may ñëw si plateau bi dafa jóg dem yoonam ne dañ ko woo loolu waru ko nañ yemale
ñu xam ne ñun ñëpp ñooy wax lu grave parce que njaga man daa am loo xamante ne dafa nekk si man lu ma war a wax rek dama koy wax biñ ma jëlee gis nga interview bi bu mu xëyee dem seeti ji booy bi taxaw wax lu ko neex moom mu taxaw foofu wax lu ko neex waxuma si nit ñi ñooy jël kii vidéo yi di ma ko envoyé affaire bi dérangé ma jàpp ne ku daan sax moom lañu war a seeti waaw si yoon quoi mais ba léegi mais nag xam nga rek comme nañu naan ay mbëru journaliste mbëru promoteur léegi dafa bëri si làmb ji quoi comprendre en tout cas yaa ngi wax lu doy waar loolu man bi ma ko jëlee man xool lu bëgg lu rafet dama ko woo téléphone na ko di ko wax pour ñu yemale pour ñu xool nu mu rafetee mu coupé ma ñu envoyé message yi ñu envoyé moom lay jël di envoyé nit ñi di ma jaxaseeg aduna te lu yoolu du yoon man ragalu ma fu ma jëm de njaga aw ma tiitukaay làmb ji lu tax mu ñëw fi liggéey moom fi bàyyi daw naa lu gën a risque làmb comprendre mais liggéey moom bàyyi si lii quoi dama bëgg a teral sama yaay jëndal ko kër alaaji paate dañ fi ñëw fii ni amuñu gàlle ñuy luwee di taaba bu ma juddoo ba léegi dama judd fekk fi luyaas te tey bu démb doon tey damay ñaan yàlla tey tama sampal sama yaay gàlle loolu rek moo ma andi si làmb ji mais nekkul affaire de ay teesante wala c'est-à-dire moo tax bu ma gisee ku may buntu xaral si làmb ji sax man damay zoné wu ndax wanu ma ko fi kenn ñëpp laa jox respect damay dem sax ba nit ñi dañ may naan Lac Rose sa kersa bi gindi ko te fekk du foofu comprendre mais parce que boo gisee gars yi di doxalee da ngay gis yenn mbër yi sax léegi ñu commencé di changer melokaan tey boo gisee am na mbër yoo xam ne gis naa fi benn mbër boo xamante ne Diène Kaïré génn na fi di mu wane na nga xamante ne sax du méthode am melul noonu voilà mais noonu la mën a def parce que lamb ji léegi moo toll foofu nee nañ boo yoroo li gars yi bëggatuñ jàmbaar boo fi nekkee di daan sax mbër yi kenn du la jël xam nga la lañ soxla koo xamante ne da ngay daanu tey wane yaa fuus amal journaliste amal promoteur amal ñu lay yuuxu foo dugg see journaliste yi daw déqale micro wane woo fi dara wane woo fi njàmbaar doo fi daanoo fi champion comme na alalu borom barka nga doo jariñ sa bopp barki sëñ Bamba léegi loolu moo fi nekk amal yow ñu lay waxal rek bokku la tooñ ñu tëb wax amal ay journaliste amal ñëpp boo duggee esat gars yi wër la commencé dal dar daanoo fi kenn yenn booy yi ngay gis fii yëpp xos wuñ jàmbaar yi fii léegi bëgguñ jàmbaar de barki maam Seera Fall bëgguñu jàmbaar xam nga fii lan la nga xam kuy topp seen ginnaaw di dunguru di def affaire yooyu noonu te yooyu barki sëñ Bamba ñun mooy la jomb nañ loolu de ay jàmbaar lañ dañuy xëy ba dee mais duñu nangoo topp si benn bërë da naan la c'est-à-dire nii la demee suñu ñàkk la ñuy dundee en tout cas am na solo yaa ngi wax noo xamante ni soo déggee li muy waxee nga xam ni lu jóge ci xol lay dugg en tout cas suñu jigéen la muy Fatma Dia day na jubte des fois du mën na ñàkk ndax ci relation bi ngay am ak sa diggante bi loolu boo ñëwee ci làmb faaw nga tegee ku ne sol yëre reporter yamale même pied d'égalité après nag sa relation ak sa nit sa xarit sa góor sa càmmiñ sa jigéen loolu après làmb la quoi en tout cas loolu ñu ngi koy métti du ñun ñi nga xamante ni ak moom ñoo bokk liggéey bi waaye moom it yow sa jigéen la yéen ñëpp yéen a far làmb moom moo tëddee noonu xam naa ne à travers vidéo bi bu ci jógee dina gën a jekkalaat toogaayam boo leen dajee sax saafonte lay doon wala mu sax yëkkati avance jox la ne la mbër préparé en tout cas mi ngi noonu Lac Rose buñu la ne lan ngay tàggatoo lan ngay wax ndax fi mu ne du mën a téye loolu yaa ngi waajal dem li nga xamante ni mooy entraînement nga jox say supporters rendez-vous pour ñu waajal léegi Modou Baye Fall joxe date dégg naa mi ngi CNG di lijjanti date waaw moo man sama waay la ko wax xam nga maa moom ñoo ànd si lépp ko wax ak Modou ànd tamit xam nga ñoom dañ siy sonn bu baax a baax dañuy sonn si Lac Rose bu baax di wax waa Kër Massar bu baax nañu waaj champion yi xam nga di wax mbëru Kër Massar yëpp dañ fexe ñu góorgóorlu doon benn xam nga booy li ñu ëppalee mooy xam nga lan fexe mbooloo yaa ngi dégg ay Liss Ndiago yi nii ay Pokola Balde yi nekkul seen koñ dëkk leen di supporter comprendre bu nekkoon gox bi ñu leen di supporter rek du demee nii quoi mais ñoom dañuy génn tey bu ñu jógee Kër Massar bi dafa war a jóg tout rond Kër Massar nekkul benn quartier kese nekkul Alaaji Paate kese nekkul Sotara kese nekkul Grand Médine kese comprendre nga rond bi dafa war a génn waaw te man sax waaw man damay naan man nekkul waa Alaaji Paate kese wala waa Grand Médine kese man fépp laay fréquenté waaw man fépp Maam Dior xam nga Fass Daaru Misel tout waaw di wax na nawetaan bi tamit xam nga na gars yi ci jóg jàppale xam nga quartier yi fi nekk non violence ñu def ko mu nice ñu xam ne sport la fair play bu jeexee jeex na xam nga que le meilleur gagne ñu rafetal ko rek mu gën yi si daw nii damay dégg ay jàppante yu si am man moo tax sax mënu ma jóg pour dem seetaani ji leen ak yoonu doo xam fooy féetee voilà donc Alaaji Paate laa dëkk sax mais dama yeewoo Sotrac comprendre nga dama war a yemale fépp voilà mooy loolu mais di woowar Alaaji Paate bu baax di leen wax lamb ji taxaw na
dat la ñuy xaar Modou Baye Fall loo gaaw mooy loolu noonu waaw ñun yow rek la ñuy déglu instant bii nii décembre bi sax bu génnoon baax na ñun pare nañ bu doon suba sax mooy loolu incha allah waa di woowaat tamit sama kilifa bu baax di ko sant moom dama koy sant bu baax a baax Xalil sama kilifa Ibou Baye Fall moom dama koy sant bu baax a baax kooku xam nga lépp la si man daf may defal lépp quoi. yaa ngi Kër Massar mbooloo. waaw maa ngi Kër Massar mbooloo di sant waa Kër Massar mbooloo tam bu baax ko si dirigeant yi fa nekk ñoom père Baba ñoom père Mat xam nga père Diagne Diallo di sant mbër yi fa nekk ñëpp ñoom dorog ba suñu teg de fil xam nga di sant ñëpp tamit quoi waa alaay poire tamit ma leen di sant bu baax di leen jéegalu bu ba amee combat dañuy sonn trop dérangement yi waa Sotarak ma leen di masaw bu baax sama dëkkandoo yi xam nga di santaan ñëpp bu baax a baax di sant sama kilifa nag Ibou Baye Fall ñoom Pape Naar xam nga grand Babou Sotarak di sant gaay yëpp mère Diayna ma Ndiaye xam nga tout di sant sama mag Dame xam nga tamit di sant sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal xam nga yàlla def ba mu fekkee sama njëriñ mère bi sonn na si man quoi di ñaanal tamit garmi tamit may wax gaay yi nañ jóg ñu taxawu ko quoi Kër Massar bi ndax donc tamit mu ngi bëgg a yàgg mbër la woon nekkoon si ñun saa su ne yéen a ngi gis maa ngi wax si moom quoi garmi ne gaay yi jóg si moom bi muy door a natt bi di ko door a dal caabi di ko féetee ginnaaw dox naa si ay jéegoon ay mbëru Kër Massar tout ñuy dox si làmb xaaj bi yëpp dañ ma doon woo di ma laajte mais après ñëpp a toogaat nañ si jàpp xam nga ndaw la nekkoon si ñun fii nii bu dul dara quoi suñu waay la suñu dereet la na si gars yi jàpp bu baax a baax mu jógee fële na ba mu dellu si suñu loxo ñoom yeeyaa seek ñoom Fallou Alkalaan gars yëpp ma leen di ñaanal suñu borom delloo si leen waay mooy loolu. am na solo la gos doomu Kër Massar di yow Alaaji Paate Sotarak ak li ko wër mi ngi noonu garmi bi muy wax tamit ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk daal di koy indiwaat ko ci biir société bi ndax xale la mbër la champion la fële yaafuus ak ñàkk jom taxul nit dem fa nit deful jàmbaar ba tax mu toog fi tewu faa dem yàlla moo koy tudd ci nit rek destin lay doon ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk ñu indiwaat ko ci société bi yàlla def mu nekk loo xamante ni luy mujj ci àddunaam lay doon loolu ñu ngi koy lancé message jabootu làmb rawatina waa Kër Massar ñu gën ci dox gën ci wax ndax defal nañ ko ay nit ñu génn kon war nañ ko mën a defal ba suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mel noonu daf ciy sawar ndax xale boo xamante ndaw la bëgg liggéey buñ la jàppee ci erreur war nañ la mën a may bàyyiwaat la sax wala mayaat la dernière chance ñu xool naka ngay dundee waatee bu boobaa dinañ xam ni doomu Kër Massar la te waa Alaaji Paate dañ ko encadré ba loolu noonu taxoon mu dem fa affaire xale rek lay doon dootu fa delluwaat kon jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV ni la demee ak Jege Star tey ñëwoon jël si leen Lac Rose numéro 2 ñu waxtaan ak moom dégg ngeen li mu fi développé nekk nu la am solo kon Modou Baye Fall ñi ngi xaar date bi incha allah ñu def ci lu doy waar jërëjëf. di xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw.